di nuyu wala di jiital ci nuyoo bi sunu mag Cheikh Mamadou Fadil Gueye mi nga xam ne moo toog sunu wet bu ñu ko tuddee tudd Serigne Cheikhouna mu yóbbaale ñi ci des ñëpp di nuyu kilifa yi fi teew bàyyiwuñu kenn di sant yàlla bu baax a baax moom mi nga xam ne moo ñu may ñu fekke woon waxtu wi daaw ca fekkewaat ko ren ca fekke gi du ngóora du ay pexe du kàttan du ab juddu du alal yàlla la soob mu bàyyi ni ñu fi ñu war ko sant bu baax ndax diggante daaw ak ren ku nekk ci ñun xam nga mbooloo mu dem ca ñooñu dem ñëpp sunu borom la soob ñu dem ñu bàyyi xel ni nii ñu toogee di fàttaliku sunu waajur wii di alxaaji Mor Gueye noonu la ñuy toogee ñu ne ñu dañu fàttaliku ci la borom Ibnu Duraydin waxoon ne nit ku nekk na xam ne dees di waxtaane ginnaawam rek da nga fi mujj jógee ñuy waxtaan sa ginnaaw kon fexeel ba bu ñuy waxtaan ci waxtaan wa rafet rek moo ci am solo di waxaat lañ daan wax rek mooy jataay bii moom ñoo yéen ñoo ci bokk yem sunu jataayu waajur la kerek ba ma sëriñ Modou Xaahira waxee loolu laa ko tontu dama ne ko buñ demoon ba bis ba it ma yëg ko it damay ñëw waxtaan indiwuma fi it loolu ma ta bàyyi xel la boo gisee bi ma toogee sant ci fekke sunu rak ñu ku ñu bokkal bàyyi muy sëriñ Modou Thiam doon jàng xasida ñu noppi programme bi di wéy ñuy joxe jàng xasida ñuy jàng xasida dama cey bég ndax lan mooy dañuy xam ne programme bi waxtaan indiwuma fi kese buñ ma fi waxtaan loowul woon it damay ñëw ànd ko ak yéen maanaam programme bi waxtaan boolewuma ci ni sëñ Modou gisee waxe léegi loolooy li am ñii baas bi ci laa war a bokk ñii lal basan yi ci laa war a bokk ñii defar saisi ci laa war a bokk ndax sunu bisu waajur la li may nekk gone xam naa tuuti nag ci diggante Baye Mor ak sama baay loolu moom xam naa ci dara ci lépp nag ci wet yu bare wet yu yaatu loolu xam nañ ko bu baax ñoo ngi koy jàpp nag di ko feddale sama diggante ak yéen ñëpp képp kum ci doon lu ci nuru ak gàttañlu maa ngi koy jéggulu ndax waruma ñoom daawuñ umpante ñoom daawuñ gëje it ñoom jamono nag doy na waar suñ jumtukaay yiñ am mën a war saw fas léegi war sa oto léegi daal di départ dem ci kër Cheikh Oumy Gueye muy sama rak nit ñu yombe doon suñu wajur waaye ñoom teewul seen tànkee dañ daan dox daawuñ gëjee ñun nag li ñuy tënk moom doy na waar waaye nag ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax ñu wax sànq ci ñu waxtaan ci ginnaaw bu ñu leen jaalee ay njaal niñ ko xamee jamono ji ñu toll yoon wi sunu borom tabaraka wa taala jël ci ay bànqaas yu rëy kum doon ci ñoom nekk keno ba ci waxtu wii démb rek ki nga xam ne moom fi mujj a jógee di sëriñ Moustapha Saleh wax yàlla doon leer ñoom ñëpp doon leen njëggal ak yërmande ñoo leen koy jaarale yéen ñëpp li ñuy waxtaan loo mi ngi jëm ci wàllu yar ndax ki nga xam ne moom la ñuy waxtaane fii tey di ko fàttaliku ak di ko ñaanal lu mat a bàyyi xel ñu bari dañuy yaakaar ne ñaan gi ñi jàng alxuraan rek ñoo ko moom wala ñuy jàng xasida rek déedéet ñu bari bis yu mel nii dañuy mujj mën naa mujj soppi ko folklore
ñuy fàtte aji dem ji ñuy fàtte li ñu dagale mu mujj nekk bisub lekk bisub naan bisub toilette du loolu de bisub fàttaliku dee la bisub fàttaliku dee la ko daan àndal daan ko gis di wax ak moom muy wax ngay dégg ba ci yàgg nga ne gisatoo ko mi ngi ci biir suuf ca yaa koy fekke boo gisaatee yaa koy fekk bu ñu dagee di fàttaliku kooko war ngaa yëg ne yow dara bu ne waxtu yi daaw lañ fi fekke woon fekke jataay bi fekke waat fi ren war ngaa tiit war ngaa xam ne sa dund xamoo nu mu toll waaye am at wàññiku na ci am at daaw ak ren am at wàññiku na ci di lu mat a bàyyi xel loolu moo tax ñu mën di teewlu koo mën a doon war ngaa mën a jàng lixlaas lu mu gàtt xanaas suratul fatiha ak suratul ixlaas mën nga koo jàng ñaanal ko léeg-léeg ñu si mel ni nit dana fi ñëw ba dem du ñaanal ki ñuy ñaanal te lii dox suñu diggante ak moom luñ mën a wax ci moom ci mbaax ak ci yooyu moom lam def na ko ba noppi kam doon na ko ba noppi jaloor jëm def na ko ba noppi ngërëm la mu am na ko ba noppi li doxaat suñu diggante ak moom rek mooy ñu di ko ñaanal ku nekk it mën naa toog këram ñaanal ko waaye mbooloo mu daje daa yaakaaru am na suñu biir koo xam ne bu ne yàlla yaa rabbi yàlla du ko delloo loxoy neen mukk loolu tax daje gi di ñaan yaakaaru moom nag dafa defaru li ko defar mooy dañ koo yar dañ koo tarbiya ñu bëggoon a nag jege la waxtaan wi tuuti ngir ñu man koo gën a jariñoo xëy na di waxtaan ci ne ko sëñ Fallu yare woon nam doon def ca daara ja nam doon def ca tool ya nam doon def ca jajji faal nam daan dafa naa ne ci biir teen ba nam daan mën naa nekk ne buñ ko waxtaanee mën naa am solo naam waaye gone duñ xam li ñuy wax nga bëggoon ñu jegeel ko tuuti soxna yi it déglu waxtaan yu baax ca xam ne wayjur yi dañoo am solo lool ci yarum njaboot gi rawatina nag wayjur yu jigéen ñi mbokk mi doom responsabilité bu rëy la boo xam ne yàlla da koy may doomu aadama da koy may yahabu la wax dana may la wax day may yahabu li man yashaa'u inaatha suñu borom tabaaraka wa taala nee na ku ma neex dama koy xool may ko ay doom yu jigéen du am benn doom bu góor ay jigéen kese lay am nga dégg ñu naan diw dafa jigéen wa yahabu li man yashaa'u dhukura ku ma neex ma xool ko may ko ay doom yu góor nga xam ne du am doom yu jigéen góor kese lay am aw yuzawwijuhum dhukraana wa inaatha ku ma neex nag ma koy booleel doom yu góor ak doom yu jigéen waaye nag wa yaj'alu man yashaa'u aqiima ku ma neex nag ma def ko mu jaasir du am doom lu mu faju lu mu wér lu mu naan ay garab du am doom yàlla moom lay coobare yow kon doom yàlla moo koy maye du kattan du ngóora du ay pexe du ay ñaan du ay garab yàlla moo koy may ku ko neex bu la ko mayee nag responsabilité bu rëy la boo xam ne war nga cee bàyyi xel responsabilité bu rëy la ba taxawu ko yar ko moo tax lislaam fonk doom moomu ngir ñu yar ko waajtaayoo lu jiitu muy gane àdduna li doon lu jiitu muy gane àdduna day wax bàyyi ne ko na nga tànnal sa doom ji bëgg a juddu doom ji nga bëgg a am na nga ko tànnal ndey ne yaay ji yow de maye woo sa bopp waaye yéen ñi koy maye na ngeen ko tànnal bàyyi na ngeen tànnal seen sët ba ngeen di bëgg a am na ngeen ko tànnal kan mooy doon bàyyam moo tax yoon sa waxoon ne ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuhu illa tafaaluhu takun fitnatun fi l ardi wa fasadun arid loolu mooy tànnal bàyyi kon des ci tànn ca yar ba foofu lay tàmbalee ci tënk bu gaaw ndax waxtu wi doom buñ tànnee ndeyam ak baayam buñ tànnoo war nañuy bàyyi xel doom ji li jiitu ak juddoom ñu bari dañuy jàpp ne doom bu juddoo la yar bay tàmb déedéet buñ tànnee ba noppi yar baa nga tàmbali moom it ca biir ab lu jiitu muy juddu ñu bari boo leen waxee ne leen seen doom boo ëmbee sa doom dee ko bàyyi xel da ngay jàpp ne ay caaxaan la nit ki doom ji nga ëmb da nga ko war di bàyyi xel ndax environnement bi ko wër lépp li ngay def lépp da koy filmer day jeexital ci moom da koy gis loolu ma ne sañuy jox misaalum wolof mu leer naññ lakk yéen ñëpp ko xam rawat na soxna yi lakk mooy lan mooy dafa tollu diggante gis lu mu bëggoon a lu loo xam ne xelama nga ca
lekku ca ndaw doom ji ñëw indaale ab léget ñu ne dafa lakk ndax ñam bam gisoon da ngeen yaakaar ne kon aw ñam dong la lay gis déedéet mboolem li la wër da koy gis. am na benn xale boo xam ne ñeenti at la am mokkal alxuraanul karim ñeenti at mokkal alxuraan moom bi muy jàng wax alxuraan la jàngee wax maanaam lu muy wax alxuraan la doon. bi ñu laajee yaayam ab iranien la bi ñu laajee yaayam lan mooy secret mu ne man de li ma xam mooy kaamilu alxuraan bi bu dee ci oto bi bu jeexee ma tàmbaliwaat bu dee sama bureau bu jeexee ma tàmbaliwaat bu dee kër gi bu jeexee ma tàmbaliwaat nga xam ne fu mu toll alxuraan lay déglu. xale bi déglu alxuraan xale bi judd muy déglu alxuraan nga xam ne jaww yëpp alxuraan la bi mu tàmbalee jàng wax alxuraan la jàngee wax. bu dee yaay yuy saaga xale ba jàng saaga lay jàmbalee wax saaga lay tàmbalee. bu dee yaay yuy taasu xale ba loolu lay tàmbalee xale yu ndaw da nga ko gis boo xam ne bu xale bu day tàmbalee fekk yaay ji bi mu ko ëmbee fecc misir la doon déglu. te loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la ni xale bi day jeexital del déglu alxuraan del déglu xasida ngir sa doom mën a bu juddoo xam loolu. lan moo tax xale bi bu juddoo rek ñuy nodd ci nopp ndeyjoor bi li xam ci nopp càmmoñ bi mooy bëgg yàlla teel a dugg ci moom loolu jublu. xale bi nag bu juddoo ndax ñu tënk waxtaan yi mbokk yi xale bu juddoo ñaar moo composé doomu aadama genn wet gi yaram la li des roox la yaram la ak roox yaram woowu la ñuy njëkkee yaram wi dañ yow miy waju dañ laa sàmmloo yaramu doom ji xale bi yaram wi dañ la ko sàmmloo na ñoŋ na nga fexe ba sa doom ji bu mu pat bu mu laggi bu mu def dara lu dul ne yàllaa ko bind noonu bul sàggan ba mu dal ko say loxo bu mu loru damay faral di wax ne yaram woowu nag ñi ëpp ci ñun moom lañ fonk da ngay dégg koo xam ne naan sama doom du xiif du mar du rafle fekk yaram wi moo xiifut yaram wi moo marut yaram wi moo raflewut waaye roox ji moom lekkul naanul soluwul roox gi kenn toppatoo kenn jàngalu ko kenn yaru ko waliyaas billah yaram boobu kon xale bi bu juddoo da nga koy protéger mbokk yi loolu des si jaar-jaar bu gàtt de wala maa tar bi dañ lay jàngal xale nan lañ koy nàmpale xale nan nga koy nàmpale doom yu bari seen biir dañuy faral di am biir yu daw ca fekk seen yaay moo koy def ca yi xamu ko dangaa war a am temps maanaam chronomètre sa weenu ndeyjoor boo ko joxee doom ji ba mu namp weenu ndeyjoor wi ban temps nga war a wëlbati jox ko weenu càmmoñ yi am na jigéen ñu tayeel ñoo xam ne bu ñu tëddee wala bu ñu defee nangam benn ween daanaka la ñuy nàmpale xale bi day namp ba meew mi jeex muy namp liquide bi nga xam ne mooy tax biiram di daw fu mu toll te fekk ne yow waajur wi la ca da nga koo xamul kon dañ la ko jàngal bu weesoo marxala boobu moom xale bi ci gaawal bu tollee ci maanaam jamono jooju jamono ji mu nekkee liir dañ naan la nanga ko wutal tëddukaayu boppam berge boppam tëddukaayu boppam bul tëdd ak moom jigéen ñu bari seenu tayeel dana tax léeg-léeg doom jooy guddi ñu jox ko ween wi tëdd ak moom nelaw waxtaan naa ko fi Louga yaakaar na 2004 wala 2005 moo jumul ñu ne ma sëñ bi xanaa da ngaa xam li xew ci koñ ba ne leen déedéet ñu ne ma kër geere am na koo xam ne noonu la doomam faatoo ndax dafa tëdd di nàmpal doom ji nelaw jël ween wi mu fatt bakkan yi ak gimiñ gi mu fatt kawam xale bi mënu koo bës liir bu doog a judd mënut a puus aw ween mënut a puus ndey mu ñàkk a nooy lim ñàkk a nooy ba ni faatoo moo dañ naan la saa bu sa doom jooyee na nga ko jël nampal ko li nga koy nampal toogal nampal ko tëralaat ko ci berge bi boo tëddee ak moom boo tëradee mën ngaa war ci kawam ci doog a yëg ku nelaw nga nelaw mook faatu ñooyam moo tax ñu bëgg nga ber ko bu tollee ci marxala di bëgg maanaam boo yoree dara mu di ko xëcc di ko yóotu na nga fexe ba bu boobaa bul yor lu tàng tiim ko bul yor café wala ataay wala lenn lu tàng ndax saa buy xëcc kaas bi boo koy dawal di ko moylee bu kaas bi pàllaxee ci kawam lay tuuru bu ko xëccalee boppam nag mu tuuru ci kawam waxi noppi boobaa yow yaa ko lor kon protéger ko ci wet googu marxala boobu mu toll bu weesoo marxala boobu ci tënk ba léegi dem ci marxala mouvementé wu maanaam muy tàmbali jàng raam di raam lépp luy lor yaram bi bu ko jegeel bul teg paaka ci suuf bul teg lañset bul teg rabbu bul teg fer à passer
bul branché prise courant yii ndax xale bu tollee foofu namp rek la xam macc bul teg prise courant wala chargeur téléphone branché ko ci courant bi bàyyi bu ko jekkoo da ko xëcc kenn du ko bàyyi bul teg gom bul tàngal gom ci wetam di ko fa teg lépp loo xam ne bu mouvementé woo ci environnement bi ko wër mën na caa loru yow soxna si yaay responsable bi boo gisee yoon sama wax ne ak jigéen gën a rëy lan moo tax mooy jaar-jaar yi ba ko waaji ne kan mooy koo xam ne war naa ko jox ak topp ay ndigalam bu ma digalee ma def bu ma teree ma bàyyi mu ne ko sa yaay mu ne ko bu jàllee mu ne ko sa yaay mu ne ko bu jàllee yoon bi ne ko sa yaay mu ne ko bu jàllee mu doon ko sa baay ñetti yoon sa yaay doog a ñëw ndax fi yaay di jaar ak doom ëmb juróom-ñeenti weer ëmb lu ko wolof nuñ ko doon tuddee daa tollu diggante lan moo tax ñu ne daa tollu diggante mooy diggante boo xam ne mën na koo romb mën na caa des moo tax ñu ne daa tollu ab diggante boo amee doom ñu ne mucc na ca diggante ba mu tolloon jàll na mucc na loolu damay faral dugal lu am solo léeg-léeg day wax ne loolu lu doy waar góor ñi dañ ko def léeg-léeg jigéen ju ëmb juróom-ñeenti weer doomam am doom nga jàpp ne yow boo diisoo ak moom ci tur wi sax da nga ñàkk fayda am na góor ñoo xam jàpp ne ñàkk fayda la ëmb juróom-ñeenti weer mbokk yi kay laxas doom ji dem jox sëriñ ba mu tudd bu delsee mu naan nu mu tudd loolu du doy waar la mbokk yi yaay ji dafa am àq nga diisoo moom ci tur wi wax ko tur wi yow nag yaa am sañ-sañu tudd su doom waaye mën ngaa diisoo moom man nga ne ko man de damaa bëggoon a tudd doom ji Cheikh Abdou Lahad mooy la man de dama gént naa fi gis sëñ Fallu ñaari yoon wala ñetti yoon te maa may waaye sëñ Abdou Lahad sëñ Fallu benn la koy waral moom mooy diisoo am na ci góor ñoo xam ne nag dañoo yaakaar ne loolu ñàkk fayda la diisoo soxna ci aw tur soxna si moo am àq ñu diisoo ak moom ci tur wi nañ ko informer tur wi nangam laa koy tuddee gën jaa néew na ko xam waaye kay tudd kay laxas jóge ca sëriñ ba moo koy wax tur wi loolu mbokk yi rafetut man rafetlu ma bokk man ca nag ci tarbiya rafetut ndax dañ cee war a diisoo daa bokk suñu war a diisoo maye sa doom dugal néegub góor yóbbu mu sëy yóbbu daara mu jàngi dañ cee war a diisoo si yaay ji léeg-léeg ñu dama indi ab xale ne ma yaayam nag bu mu xam fi mu nekk ma ne ko du xam fi mu nekk yaayam ëmb ko juróom-ñeenti weer xamoo fu mu nekk nga bëgg nag ba mu toll fii nga bëgg ne du xam fu mu nekk fu mu nekk loolu parenthèse bu ndaw bu ci doon dugal loolu tax ñu ne yaay kon moo ëpp responsabilité bu ko defee xale bi bu tollee ci marxalu taqlid marxalu bii ñu doon wax étape bi ñu doon wax mooy buy mouvementé wu waaye am na benn étape mooy buy roy loo def mu roy ko xale day am foo xam ne buy tollee ay 300 yooyu 200 et demi 300 jëm 4 ans day roy loo def rek da koy bëgg a def dañ ne la boobaa lépp loo xam ne lu ko mën a lor la ci lu muy jëfandikoo moo xam sirop bu muy naan la moo xam eau de javel la moo xam coton la wala yu mel noonu bul ko teg fu mu jot lan moo tax mbokk yi ngeen gis ñaata yoon la ñuy gis ñu yóbbu ab xale hôpital di wax na xale bi daa naan eau de javel ba ñaata yoon lañ koy gis xale bi daa naan coton bi ñaata yoon lañ koy gis ñaata yoon lañ koy gis xale yi di naan eau de javel jigéen ñi yéen a moom li ñuy wax yéen ci responsable lu gën a rëy lu bari dañuy yóbbu xale yi dañuy naan eau de javel wala coton li tax mooy xale bi dafa toll ci marxalatu taqlid maanaam roy ñaare booy xelli ci eau de javel bi lan ngay xelli ci lan nga koy xelli ab kopp wala ab kaas yóbbu booy xelli ci coton bi looy xelli ci ab kopp wala ab kaas yóbbu ab kaas lan lañ ci def naan kopp luñ ci def naan moo tax saa boo ko wanee ginnaaw day jàpp ne lii lu ñu naan la ndax outil bi ngay jëfandikoo jumtukaay bi ngay jëfandikoo moo koy inspiré ci ne dañ ko war a naan moo tax bu ko jekkoo da koy naan ndax ci marxalu taqlid li toll boobaa nga war a fexe ba sab xale it bu mu loru foofu bu mu ci loru dangay gis lu mel ni Amérique xale bu toll foofu léeg-léeg bu amee yenn loraange yi dañ koy nangu dañ koy jël ci ndeyam ak baayam dañ naan leen man ngeen a jur waaye waru leen a yor man ngeen a jur waaye mu leen a yor xale bi dañ koy bàyyi ba màgg ñu tànn loo ko ndax ne ko kii sa bàyyi kii sa yaayu da ngay tànn delluwaat ci ñoom wala rawatina bu dee yenn loraange yi moom da nga koo ñàkk am na loraange yoo xam ne bu amee ci moom da nga ko ñàkk am ndaw soo xam ne li nangoo doomam dafa sérité otoom bàyyi xale bi ci biir
oto automatique yi xam ngeen ko léeg-léeg boo amee yenn heures yi ci biir fi ngay nekk oto bi day fay mu fay nag xale bi étouffé ci biir étouffement bi du ko dal nag bi nga xamee ne police agsi na ci nga ne bi mu ci yemee bi xale bi génnee dañ koo nangu ci moom moo tax jur am na solo damay faral di wax ne ñu bari nag war nañoo jur waaye war ñoo yar mun nga yor kon na nga fexe ba xale bi kon maraaxel yii bu ci ràmbee na mucc ba muy mën a dem daara ba muy am juróom bennaat mën a dem daara noonu ngay toppatoo yaram bi nag noonu nga war a toppatoo jikko yi xool jikko ji ba xam xale ba am ñetti at ñeent jikko yu bari ci ngoy xoole ci moom jikko yu bari da nga ko war a dindi ci moom mën na si joxe misaal yenn ndax waxtu wi lu mel ne siis xale ba am ñetti at ñeent te saa buñ tegee añ bi mu daal di soxla toilette ba bañ añ ba noppi ñu feggal ko buñ ko defaree mu ñëw lekk bu ko defee benn yoon ñaar bu ñett dindil boo dindi wut day siis te da koy topp nag seen nga siis googu da koy topp bu màggee da koy topp wallaay bari waa ne ñoo xam ne saa bu kër gi amee gan rek kër gi tàmbalee xumb rek dañuy bàyyi ba ñuy yàq rek ñu ne bajet ana diw doo xam fu mu jaar fekk daa bëgg ko wuti bël ca xale ga la ko tàmmee ca xale ga da ko tàmmee loolu baaxul xale bi bu tollee foofu kon dañuy contrôler jikko yooyu nay foofu lañ ko dindee ci xale bi yarkat yu bari dañuy def njuumte xale bi day yor dara ci misaal mu yor beñe nga dagg may moroomam mu daal di yuuxu daal di xaru ñu bari dañuy juum dañ naan delloo naa ko ci xale bi daal di jug xool xam na ne delloo ko ci xam na ne bàyyi wala yaay wax na loogul moom da cee bàyyi ci biir rek lu cel waaye xam na ko loolu nag baaxut lu gën a garaaw yi noonu xam nga ni nga war a def mooy boo daggee jox moroomam mu xaru séddaleel lépp bu jugee bu mu fekk dara bu ko defee benn yoon ñaar dana xam ne ndeket bëgg a xañ nit ñi day tax a ñàkk boo liggéey ba bokkoo nit ñi loolu lañ ko didee waaye kenn du ko jox ne ko moom de du maye moom de moom de daal ni mu siise du naye ni mu naye déedéet dañ koy dindi jikko jooju baaxut de nay baaxut musiba la ci nit seen nga sutural awra foofu lañ koy sutura tàmbale ci xale jigéen ñu bari dañuy juum xale ba am ñeenti at nga summi ko mu def yaramu neen nga ne ko demal ca wana wax xaar ma ñëw sang la mu romb ëtt bi traverse ëtt bi romb nit ñi yaramu neen wa dem nga sang ko ba noppi ne ko demal ca xaar ma ci néeg bi mu ñëw solo la yére mu rombaat nit ñi ak yaramu neen bi danger dëgg ngi noonu mbokk yi loolu baaxut xale lu ndaw wutal ko serviette bu yam ak moom wala muy sol mbub moo xam ne du gis kenn du gis awraam wallaay am na xale yoo xam ne boo leen yóbbu woon ci wanag bëgg leen taxaw ne leen tuural ndox duñ ko def ci àdduna fii yaa ngi taxaw duñ tuur ndox bokk ci àdduna xale yu ndaw ndax dañu cee yar seen awra kenn du ko gis bàyyi goog ngay bàyyi nag ngay summi xale bi mu def ca wana ma sang la mu romb atti bi muy góor muy jigéen day jeexital ci moom bu màggee seen nga suñu mbokk soxna yi am na ñoo xam ne mën nañoo yiwee lool waaye bu sangu jotee yiwee dinañu serviette bu gàtt la ñuy tënjoo nekk ci ëtt bi waaxu rek waaw ndax bañ nekkee xale di leen daan summi moo tax bu waxtu sangu jotee rek garaawut noonu ngay gisee góor goo xam ne paa boo xam ne mooy borom kër gi sangu jot mu solub kiloot gàccoo serviette di waaxu rek ci ëtt bi mooy dañ ko daan summi baaxut day répercuté wut ci dundu nit ci mbokk yi topp ko moo tax yar nekk yu sew yoo xam ne ku yar nit war cee bàyyi xel bi jëkka il faut nga observer il faut nga bàyyi xel jikko yooyu baaxut jikko yu bon yépp noonu xale bi bul ko tàmmal wax lu amut la nga koy tàmmale wax lu amut nag léeg-léeg yow léeg-léeg ñun yarkat yi léeg-léeg yow yaay juum ci xiirtal sa doom mu wax lu amut ndax daa wax ak dëgg nga finnaal ko ci misaal nga ñëw fekk sa téléphone sa portable toj nga laaj sa doom waaw ku toj téléphone bi mu ne man ne maa ko doon def nii rek par mu rëcc dal ci karo bi toj nga pes ku rël lu tax nga koy toj waaye est-ce que pes mi dana tax téléphone bi baaxaat pes moom nga ko pes nag dana tax ne mu ne kon bu ma waxee dëgg dañ may dóor bu ëllëgee ma wax dëgg bu ko tojee boo ko doon rey mu ne la wax giñ ya gën a garaaw dana ko giñ ne la tojuma ko fekk yow dëgg ga ne woon ci moom yaa ko dindi def ci ak ñàkk dëggu ay waay encouragé ko ba mu waxee loolu rek
nga ko war a wax ne ko yow kat waaw góor nit day dëggu xam nga li tax dumuma la mooy li nga wax dëgg moo tax dumuma la waaye téléphone de su ko def nii dégg nga bu ko defati bu ëllëgee won ko dañuy def noonu la ñu yar nit léeg-léegi léeg-léeg mu jële ci ñun ak ñàkk wax dëgg sa doom ngay génn dem marché wala dem fenn sa doom di la topp nga nax ko toogal boo ñëwee loo bëgg nga oto bu ñëwee dinaa jëndeel oto ci yow leer na amoo mbaam amoo dig ko oto boo ñëwee ak loxoy neen indi woo dara yaa ngi jàngal xale bi yaa ngi woyofal ci moom wax lu amut ca mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko laajee ne ko ndax ab jullit dana def nangam ci bàkkaar yi ndax ab jullit dana naan sàngara mu ne mën na koo def ab jullit dana njaaloo mu ne mën na koo def bañ ne ab jullit dana fenn mun a déedéet al mu'min laa yakdib fenn moom bokku ci te dañ ko oyofal léegi kon nañ ko jàngal xale yi xale bu tollee foofu la ñuy tàmbali ci moom husnul muamala maanaam jëflante bu rafet ci ab yar jëflante ba rafet masla ak xale bi xale baa ngi lay topp bëgg dem marché comme yow wala bëgg dem jumaa ja wala bëgg dem nangam noo koy def masla la moom naxtaan ko neexal ko wax ko loo mën a indaale loo xam ne leer na ne da nga ko indaale nag yoon sallam daa am ku toogat ci moom woo xale bi ne xale bi wuti yoon sallam mu ne ko am comme ni ngay naxee xale rek boo ko bëggee mu ñëw ci nga kaay am yoon sallam ne ko bu ñëwee na nga ko jox bul ko jox la koy nen de na nga ko jox ñun nag au lieu ñu ne suñ xale neexal ko na nga toog waaw góor bul génn kër gi dégg nga bul dem fenn xoola oto yi daa bari ci mbitti seen nga sareet yi mën nga laa gaañ nangam ak nanga wax xale yi pour neexal ko duñ def loolu xam nga nu ñu defa maa ngi dem ba nga génn kër gi bu ma ñëwee dama lay rey négal ba nga génn rek ñun loolu lañ xam dañuy terroriser xale yi mbokk yi loolu baaxut xale yow mi ko yor war nga ko affecté ci sa bopp mu am benn affection maanaam mu fexe ba mu sopp la bu la gisul namm la te loolu daa am ay defin yoo koy def mooy li ñuy wax dund ak moom li muy dund muayashatu ahwalu at-tifl xale bi ay xaalam da nga koy dund ak moom xale bu bëggee da ngay won ne kontaan nga maanaam da ngay solidarité ak moom ci mbégte mi da koy faral di joxe misaal en tant que ab sëñ daara sama moroomi sëñ daara dama leen léegi da ngay am dongo boo xam ne baayam nekk na Amérique fukki at ak nangam mus a gis baayam xamut baayam ci gis nii ñu annoncé ko ne ko sa baay ñëw na muy sote muy wadd saa baay ñëw na waay boo mënut a wadd ko moom it jàppal loxoom wan ko ne kontaan nga ci ñëw baay bi ba mu xam ne yow li ko mbégteem sa mbég la waaye bu sa baay ñëwee nag demal bind nga naan sa baay ñëw na subhanallah da lay bañ ndax ci mbégte la nekk nga coupé appétit bi dugal ko ci faneen fu bokkut ak foofu même bu nekkee ci ñàqare noonu ngay jëfandikoo ak moom xale bi ci misaal bu ñëwee annoncé la ne la sama bopp day metti bu xoolee sa kanam war naa xam ne yaa ngi yëg mettitu bopp bi sa xol yaa ngi koy yëg booy bés bopp bi boo koy raay na am lecture sa kanam ci ne yow ñeewante nga ko danga cee mënu dara rek waaye waxu noonu dara waaye ab xale ne la nga ñëw laal bu bopp sa bopp bi tàngul demal jàngi nga naan sa waaye est-ce que bopp buy metti bu ne daa war a tàng déedéet moo tax yarin wi yow mi yar il faut nga bàyyi ci xel sa diggante xale bi noonu nag nga war a fexe nag sa xale bi nitee wallaay sunu mag ñi nite lañu woon koo ci ma sa àndal fi ne ni ñuy def nii ab sëriñ ne bëri ku nekk kar ko kenn ku ci ma sa àndal sa wayur mas koo gis almut ci àdduna mosoo koo gis xalaatuñ ko waxi wuute na dañoo nite woon sa xale da ngay fexe ba mu nite bokk nañ la ngay fexe ba mu nite nag mooy yow mi ko yor ci kër gi nga tàmbaleeg moom ci adab li ñuy wax al adabul ijtimaiyyatul amma ñu tënk ci yenn yi ndax waxtu wi ci misaal la ci jiitu mooy adabul akli lekk mag ñi dañ leen daan jàngal lekk xale yi seen maam leen daan sukkal wala seen bàjjan seen yaay ju ndaw wala seen yaay mu leen di jàngal nan la ñuy lekk est-ce que mi ngi am léegi amatul xale yi la ñuy bàyyee ndab ya fii yuuxuwul jooy amul kenn du intervenir te moo ne dañoo war a yar xale yi ci nan la ñu war a lekke de ne suñu waajur daan lekke la ñuy jiitu mooy ci aadaab yi la ci jiitu mooy wax bismillah xale ba nga koo tàmmal balaal tàmbali lekk mu wax bismillah
na raxas ñaari loxoom ba mu set raxas ñaari loxo lañu wax ci teggi ni da ngay gis ñoo xam ne dañ naan dañoo civilisé ñoo xam ne dañuy civilisé dañuy dugal seen loxo ci ndox mi daal di xaj daal di bàyyi waaye raxas ñaari loxo gën wala nga bañ koo tooyal parce que microbe yi nekk fii bu la tegaloon appareil bu ñu wax microscope ba mu détecté les microbes yi doo gëm man nag musuma gis ku ba araamam gudd ba mën a laxa jël benn loxoom dugal ko fii musuma koo gis moom raxas fii kon nag xaj jooju nga ko ci def microbe yi jug nag daal di wuti loxo ba nag mooy waral wér yu bari am kon raxasal si ñaari loxo lañu waxam set sukkal booy lekk suñ ndaw ñi ñëpp ñun contrôlé kan moo si mas a ñemee tuko sukku baayam sukkut kan ci ñun moo si mas a subhanallah amut woon léegi xale yi xoole ni ñu lekkee yaruñ leen ci sukk te dañoo war a sukk bu ñu lekk Anas ibnu Malik nee na yoon soxna ba ma saan di lekk day mel ni kuy julli kuy taaya ni muy tooge noonu lay toogee jazakumullah xayran jërëjëf Guèye noonu lay toogee jërëjëf Guèye jazakumullah xayran noonu la toogee kon nañ yar xale yi ci anam boobu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa wax ne deesu laaj ku la jàngal ku la yar la ñuy wax ab yar li tax mu am solo mooy loolu ku la yar la ñuy wax sa xam-xam lu mu bari boo yorul mënees laa boole xam-xam ba toroxal sa alal lu mu bari boo yorul mënees laa boole sa alal di toroxal sa juddu lu mu rëy boo yorul mënees laa boole juddu ba toroxal waaye diw dafa yaru ñu toroxal ko doo ko dégg ab yar moom mooy valoriser nit dañ mag ñi dañ daan yar ndaw ci loolu boo sukkee nan ngay jëfandikoo mbokk yi li ñuy wax nii lu terre à terre la ñaare duñ dégg ñu ci waxtaan sax ab conférence bi ci waxtaan daan duñ ko dégg ñaare dañ ko négliger waaye ak am solo ndax da ngay sukko mag mu njëru nga xam ko xale bi da nga koy yar ci buy lekk mu yam ci kanamam bari na mag ñoo xam ne boo sukkee ñoom xam ne yaruñ leen seen loxo fu ne lay dem fu ne déedéet fu ne leen dem loolu baaxut xale da nga koy yar ci saabu tibbee na yëkkati loxoom ku ne xam na ne ma ngi leen lekk ci daan yar kenn du bomb loxo gars yi dañ am na ñoo xam ne mu sukkee dañ ko dañuy bomb fii sa des wii dem ci kanamu gars yi bëgguñ ko dañ lay yar si boo tibbee bul wistan am na ñoo xam dañuy tibb wistan mu tasaaroo ci ndab li mag yi jëmm dañ ko def baaxut li jóge sa loxo yi bëgguñ ko koo leeloon mu bañ a lekk li nga ko xamee mooy ki nga sukkal boo ko leeloon du lekk ndax li sa loxo yi xëy na bëggu ko war ci bàyyi xel loolu ay yarin la yuñ daan yar léegi tey mooy bañ a tuur yar xale bi ci bañ a tuur loolu nag bala nga koo cee yar yow ma ngi cee yaru ndax damay wax ne kër yi léegi soxna yi bala ñoo indi añ bi dañuy indi ak tuural fii gu mag la ñuy indi lal ko waaw tuural fii waaw am na ñoo xam day mel ne napp yooyu ñu lal daa mel dañ cee war a tuur bala nga dem daal daa war a taqrib déedéet mbokk mi napp boo xam ne dañ koo fóot ba mu set génnee ko ci armoire ba ñëw lalal la ko mu weex tàll xanaa boo ci tuureew ñam man nga koo forceex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp Anas ibnu Malik nee na bu ma saan di lekk ba dara tuuru ci suuf da koy for faxas suuf si lekk ñam wi sallallahu alayhi wa sallam yow nag nga am loo xam ne amu ko woon muy am napp bu weex tàll ba noppi nga napp bi dellu ñuy tuuru ñam boo kenn waru koo def waaye bu xale bi gisee ne baay ngi tuur yaay ngi tuur tantaa ngi tuur day tuur moo tax nañu bàyyi xel bu baax a baax ci yooyu buy lekki mbokk yi lu jafe mu bañ a suur loolu moom neexut a wax am njóobeen waaye lekk kenn waru cee suur lekk ba suur déedéet sa biir da nga koy xaaj ñetti xaaj benn bi lekk benn bi naan benn bi noyyi ñaare foo fekk ku lekk ba suur ñaare da ngay gis bakkan yi dootu ko ci doy ci noyyi day àjjat faawu gimiñ gi bokk ci bu naanee lu ëpp faawu gimiñ gi bokk ci ndax li nga war a am ci poumon yi li la war a jox ci ngelaw du ko am moo tax naan la xale bu ko tàmmal lekk ba suur da nga koy tàmmal lekk lu xelam dale noonu la ñuy yare xale bu lekkee ba noppi mu wax alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi teg gi ni naan lañ ci teg ngir ñu yar ci xale yi teg gi ni naan la ci jiitu mooy
la ca jiitu mooy yow mi naan nga wax bismillah ñaareel ba nga yar xale bi ci muy naane am nday jooram nay naane am nday jooram nay lekke it am nday jooram lekk nday joor ci teggi ni lekk la bokk xam naa boo ne lekk nday joor nag dañ naan ku ñemee lekk càmmooñ fekk gars yi est-ce que du ngeen lekk càmmooñ ci duñ ko yëg bu ñu xëyee suba di ndekki nan la ñuy def ñu ëpp nu ñuy def ŋabbu kaasu café bi seen nday joor ŋabbu muusi mburu mi seen càmmooñ dagge fii naane fii waaye ginnaaw mënoo fexe ba ñoom ñaar ñu daggee ci gimiñ gi tegal kaas bi dagg ci nday joor bi fex doo ko naane nday joor bi waaye bul lekk càmmoñ yoon sax nee na li nga lekk càmmoñ mooy yàlla def la ca yomb li nga lekk càmmoñ mooy yàlla def la ci yomb ne bu leen lekkee càmmoñ ndax seytaane càmmoñ lay lekke Sayyidatuna Aysa mi nekkoon soxnaam ne yoon sax kaana nabiyyu yuhibbu tayammuna fi kulli shay yoon bi lépp ndajoor la ci bëggoon ndajoor la ci bëggoon kon nañ yar xale yi ci ñuy naan nañuy yar ci xale yi médecine moderne découvrir na ko li nekk ci ay njariñ ci toog di naan ak li nekk ci ay loraange ci taxaw di naan kenn xamu nu mu toll te ba ko yonent bi sax wax ak léegi ñaata at la junni at ak ñeent téeméeru topp Anas nee na yonent bi taxaw na naan Abu Hurayra nee na yonent bi taxaw na naan waaye tax mu def ko mooy dañu wane ne dagan na ndax bu taxawul woon naan day xaraam nit ñi kenn wur taxaw naan waaye day wane ne dagan na kon mën ngaa am circonstance yoo xam ne mën ngaa taxaw naan waaye la gën mooy nga taw booy naan léegi tege mooy ñu jàngal xale yi ne ab pot kenn du ci noyyi ab pot kenn du ci noyyi booy naan ba nar a noyyi teggil pot bi noyyi ba noppi doo ko naanat li ngay dégg ñu naan ku soj day wàlle bu ci naanee ci kaas bi de boo ko naanee mu soj déedéet boo ca naanee mu noyyi ca waaye bu ci noyyiwut doo soj de bu ci noyyee nag micro bi daal dem fi saa ci pot bi wala ci kaas bi nga ne même mën nañoo tuur ndox mooma selendi ko waaye am na noo xam ne bu ci micro bi àggee ci degré du dee selende bi du ko wàcce waale day tag ci kaas bi boo naanaatee soj wala bu dee beneen jàngoro noonu mu dal la kon da nga war a doggantal am naan boo gisoon ko def na da nga yàgg ndaa tubaabe doggantal am naan mooy naan teggi naanaat teggi yéen bi daan ko def ba muy ñetti yoon sallallahu alayhi wa sallam waaye waxuma nag leen li maanaam ñu dem ci barab ñu xel le boisson ngay teg fii kaas ba di xoole wala damaa tubaab bi waxuma loolu ci ba doon sa kër ñaari ko nga koy def waxuñ loolu bul wane wu déedéet defal lu naturel ci yow rek defal lu naturel ci yow bu mu naanit ba biiram fees baaxut xale buñ ko yar ci naan lu bari ñun xam nga ñun suñ problème mooy dañuy naan lu bari dañuy naan ndox mu bari waaye duñ naan lu bari xam nga naan lu bari mooy boo toggee tut naan tuuti boo toggaatee tut naan tuuti loolu moo baax ci nit maa ngi ko doon wax sama génn xasida naan dox ak ndox de moo gën ci nit ngir mu wér ku dul dox du naan ndox du am ngën gi wér waaw dox ak ndox de moo gën ci nit ngir mu wér ku dul dox du naan ndox du am ngën gi wér bu guddee doxal yow de doonte waxtu la ca ndox mii de del naan te bul néeg ba mar ak xasida gu jëm ci fànn googu la ko jëmoon waaye kon ñu bàyyi xel li ne xale bi nañ ko jàngal bu muy wal am ndox boo gisee ci ndox ab taq-taq bul ko wal boo ko walee microbe yi nekk ci gémmiñ gi yëpp day dem ci ndox mi buñ nañ ci yar suñu bopp yar ci suñu ndaw mbokk yi di la ma ta bàyyi xel bu boobu jàllee mbokk yi aadaabu al istizaan mooy yëglu ci bunt xam naa mën naa ci jeexal ndax waxtu yi day mel ne cofit na suñu Cheikh waaw ni mën naa jeexale ci maanaam jàngal yar xale yi ci nan lañ war a dugg ci am néeg dañ cee war a yar xale yi am néeg yoon alxuraan lu mu waxoon laa tadxulu buyuutan ghayra buyuutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha loolu lañu yàlla wax yàlla ne bala ngeen dugg ci néeg bi na ngeen yëglu asalaamaaleykum bu ñëwee waaleykum salaam bul dugg de ay waay xale yi kan xale yi ñan ñoo koy def sax xam nga xale bi bu dee gis na ne yaay ji buy dugg day mbëkk baay bi buy dugg day mbëkk fu ñuy dugg dañuy mbëkk waay xale bi pour mu day mbëkk moom it day mbëkk te loolu nag du noonu
yàlla moo ne la baaxul yàlla moo ne la bul ko def yàlla la ko tere bu leen dugg néeg bu dul sam néeg bu dul sam néeg bul ci dugg lu dul ne da ngaa yëglu bala nga caa dugg da nga yëglu xam nga yan la maye waañ waag magasin baag yaa nga xam ne yéen ñëpp ko bokk kenn dëkku fa yooyu ma mën ngaa dugg waaw ñu war ci yar xale yi boo ne asalaamaaleykum ñoo la waaleykum salaam taxul nga war a dugg de boo ne asalaamaaleykum ñoo la waaleykum salaam taxul nga war a dugg de négal bañ na la bismillah moo jàll sil boo ne asalaamaaleykum ñetti yoon nga ko war a wax da nga wax asalaamaaleykum benn yoon ne teg diir boo xam ne kii nga xam ne mooy nekk ci néeg bi bu dee am na lu mbañ nga gis ko mu waajal ko man koo denc bu dee daa suñu woon ay yéreem mu mën a sol ay yéreem ña teg kon ñetti yoon damay faral di wax xale yi ne ñetti bal nga am soo ko tiireendoo rek da ngaa war a jeexal nga da ngay gis koo xam ne nag day taxaw ci néeg bi ne asalaamaaleykum asalaamaaleykum daal ne moo fii kenn defee néewuta da ngay def de asalaamaaleykum daal di wokk réew bi moo fii ke ngeen baal ma de jégg damaa yaakaar ne kenn néew fi waay da ngaa deful la lislaam digal moo tax déglul ne ñu asalaamaaleykum déglul bañ wax ne bismillah ni nga ko jàngalee nag ci buntu néeg noonu lañ ko jàngalee ci buntu kër noonu lañ ko jàngalee ci bés ak sonori ñoo koy faral di wax xale yi ni nga xam ne tey booy fëgg dañ naa leen fëggal ndànk koŋ-koŋ am na ñoo xam ne buñ jugee tukki buñ ñëwee koñ bépp naan ku doon fëgg bii waaw lay yow sa kër ngay fëgg nii koŋ-koŋ sa kër nga yeewaa koñ bépp mooy jàngoo teg gi ni fëgg mooy moo bés ak sonori ñooyam sonori nga da nga ko war déqa da nga ko war a bés nii bés laal jaros bi bésal bàyyi ñu bari seen sonori kër yi duñ ko changé ndax dañ koy lakk dañuy bés rek nelaw ca mu naan kar ba lakk te loolu ñàkk xam la bu dee buntu néeg dañ laa digal ne la boo ñëwee ci buntu bi bul jàkkaarloo moom en face wetal ndeyjoor wala nga wetal càmmooñ ndax boo jàkkaarloo moom en face bu réew mi naawee nga gis la ci biir néeg ba ca la ci biir néeg ba xamoo ba xam bëgg na gis ko mu déet moo tax da ngay wetu nga ne bu réew mi naawoo ne doo gis la ci biir boo ne asalaamaaleykum ñu ne la koo kan la xam nga lan nga war a wax saw tur yonent bi sax nee na waxal saw tur Abu Hurayra nee na dañoo toog ba caag am ku ñëw fëgg yonent bi sax ñu ne koo kan la mu ne mana yonent bi ne di ko ne sib nañu mana maanaam day wax mana nu ñu koy waxee yaay kan waxal nangam mbokk yi ni ñu koy waxee foofu ci la ñuy jël parentage bu ndaw ci téléphone yii da ngay gis ku la woo salaamaaleykum wa rahmatulah waaleykum salaam sëñ Cheikh mi géey na nga def waaw koo kan la sa waay xamuma sa waay xam ma sama baat sa waay kon yoroo sama numéro maanaam jël sa temps bu dul jeex waaye waxal sa tur temps bi ngay jël nii du baaxut amul njëriñ sa waay daal mer naa la sa waay dama lay àllamaan dama lay jaay tur wi maanaam jël xamut fu mu la fekk nag ak lu mu xat-xat dina jël temps bu dul jeex moom mën a jooj ñooyam kenn du ko wax kon ñu war ci bàyyi xel boo duggee ci néeg bi nga toog fañ la toogloo boo jàng teg gi ne dem xew xam naa duñ ci àgg teg gi ne dem xew fii ne loolu solo la dañ ne la boo ñëwee màggalu Baye Mor Gueye nga ñëw ñu dalal la fañ la dalal toog fa waaye toog ba jàng ne sëñ Modou sëñ Cheikh bi ñoom fuñ ne ñu ne ña nga fee mu ne waay naa dem foofu waay lu fay wuti fii lañ la dalal lu wuti foofa yu teggin moo tax fi ñu la toogloo fi ñu la dal fa fi ñu la toogloo toog fa mooy li nga xam ne moo dëppoo ak teggin boo duggee ci néeg bi bul wëndeel sab gés fu ne nga xool fa am na ñoo xam ne ñu génn naan sa waay gis nga la ci roq ba sa waay gis nga ndoom bayim yor sa waay li muy laal yow lu sa yoon lan moo sa yoon ci du ay teggin du ab yar siyaare boobu maanaam même ni ngay ñëwee l'islam dalay jàngal même ni ngay ñëwee boo seet ni sax ni nga war a def dala ko jàngal dala ko jàngal de l'islam danaan la booy seeti nit
na nga ko woo téléphone sëñ Modou Gueye na nga def suba ndax ay 11h yooyu da nga nekk sa kër mu ne waaw naa nekk sama kër de amoo benn programme mu ne déedéet mu ne xam naa incha allah suba dinaa fa ñëw ndax damaa gëj a gisee yow dama la bëgg a seet mu ne waaw bisimilah 10h nga woowaat ko na ko amu ko programme génn mu ne non génn ma fenn ba mu leeral génnul nga doog a ñëw bu ñëwee ba mas laa tuuti da ngaa bëgg a yendu yow yendu mooy sa pas-pas waaye bu la ko damaa yendu si de déedéet toogal mas laa tuuti ne ko maa ngi dem ba mu téye la instant doo dem mukk déedéet doo dem ba nga xam ne kon amul programme nga doo ko toog waaye léeg-léeg gis koo xam ne suñ bi day waaxu rek ñëw yor 11h mu ñëw rek suñu daraam wékk sa waay te yow laa yendu sil de waaw yaa ngi ko fekk ci yitte yu mu doon bëgg a doxee yoo xam ne da ngay wax fukki baat mu tontu la benn baat ngaan sa waay damaa dikki léegi lu xew ak fekk yaa deful lañ la war a yaa nga def yendu kenn du ko defee noonu kenn du ko defee noonu même mook téléphone yi ñoo am de wallaahi li may wax damay wax ne ñun ñëpp ñoo ci war yar suñu bopp yar ci futur bi téléphone yii léeg-léeg nga xam ne gis koo xam ne noonu lay def day yor ab ligne am di xool ba jàgg rek mu ne ah numéro sëñ Fallou Gueye ngi nii fekk daa dese ci ligne bi loo xam ne 4 heures de temps la ca tey lay jeex mu lonk ko rek jaaxaat na moom waaw wallaay sëñ bi ngay wax ba jàng ngay ñeeñ ba jàng nga coupé le téléphone bi mu lonkaat la ko daa daggoon waaw daa daggoon waaye sëñ bi waaw gars yi dañ koy def de gars yi dañ koy def te loolu kenn du ko def sëñ bi waaw nit boo ko woo téléphone la nga ko war a njëkk a laaj mooy sëñ Modou mbaa yàqu ma yéen nit mbaa fii ko mën nga jàpp boo jàppee ma bàyyi ba ci kanam bu jàppee ma bàyyi ba ci kanam ma woo la am na ñoo xam ne boo leen jot téléphone bu leen jot téléphone boo leen may ma tuuti damaa jàpp ñu mer way ko te yow yaa ko war a laaj mbaa jàppoo bu dee daa jàpp moo ne may ma tuuti enquête ci kanam naa la woo waaye ñun duñ def noonu léeg-léeg dañ lay fekk sax ngay nelaw ñu woo la ngay nelaw sa waay yow da ngay nelaw waaw dama doon nelaw kay sa waay patron nga de waaye coupé nga patron nga daal tàmbali wax nag jëwal bu ngeen xamul sëñ bi coupé kuy nelaw kuy nelaw wallahi l'islam teggin yi mu jàngal ci jëflante bu rafet bu ñu ko sàmmonte woon dund gu neex la ñam sunu mag ñii nag ñoom dañoo nandte woon sunu mag ñii ñu wax nii fekke wuñ jamono yii waaye type yi ñu yoroon melokaan yi ñu yoroon doxale yi ñu daan doxale jéggi na dayo sëñ bi jéggi na dayo ci melokaan ak jëf li faaw nag ñu yar ci njaboot gi ngir ñu màgg ci aadaab yëpp noonu la mel benn aadaab laa jeexale benn xam naa aad dafa bari waaye benn bii laa jeexale mooy aadaabu iyaadatul marid dañ cee war a yar suñu bopp yar ci njaboot gi mooy seeti ko feebar teggi ni seeti ko feebar l'islam da laa wax ne sa mbokk saa bu feebaree demal seeti ko loolu l'islam jàngale sa mbokk dafa am àq ci yow su feebaree da nga ko war a seeti waru ko sàggane da nga ko war a seeti kon na nga am teggi ni seeti ku feebar jaamu yàlla la waaye ci naka noo koy defee li jiitu suñ jamono ji war nañoo am teggi ni dëppoo ak norme hôpital bi yow xam nga ne hôpital maanaam ci misaal danañ maye 3 heures ba 18 heures waaye booy dem dakkal heure boobu dakkal diggante 3 heures ba 18 heures heure bi nga xam ne kenn fajut am na ñoo xam day mel ne wane personnel dana leen jaral dem heure boobu pour waxtu wa ñuy faj déedéet du noonu de léegi boo demee waxtu yi nga war a dem boo àggee ki ngay seetee ngi ci biir ñi ko yor ci hôpital bi nekk ci biti yamal foofu toogal foofu maslaak ñoom laaj leen nu mu def mbaa mi ngi tane nangam moom laa seet si woon bu nee la jàll sil gis ko nga doo ko jàll da ngay gis koo xam day dem ci nit seeti ko ñëw di mer ni ma demee ak moom ma dem dañ ma koo nëbbu waruñ ma ko waay koo daan dem di toog ak moom di waxtaan ak moom buñ la ko wonul xaala bi mu toll la mënu ko gis bul ci mer ndax ñu bari ñuy wax loolu la ñuy def mooy buñ génnee rek nett li ay man de ku ma daboon ne fàttali du ma ko weddi kii na ma ko bàyyi na mel koo fekk kuy wax loolu rek loolu la ñu téewoo information la bëgg ñu ne kon waxtaanal ak kii bu nee la jàll si ci biir boo jàllee fekk ko ci métit bul yittewoo moom wax ak moom ñaanal ko rek li ngay laaj li nga bëgg a xam nga ko ki nekk ci biti laaj nga ko nu mu def mbaa mi ngi tane nanga wax nga ak moom
bëgg demaat ci malade bi nag doo ko tàmbalee ak moom noo def lu lay metti nangam léegi génn moor dugg noo def mbaa yaa ngi tane nangam muy wax keneen dugg du nopp lu mukk loolu kenn du ko def kenn du wax ak malade bi waxal ak ñi nga fi fekk loolu lislaam jàngale rawatina nag ñiy rey malade yi dañuy faral di wax léeg-léeg gis koo xam day seet daa war a toog ndax bu seetee malade man naa am moo koy rey lu lay metti nangam mooy metti sama dënn bi côté xol bi fii daal côté fii lañ ma wax nangam mu ne yii moo daloon diw ñëpp faatu yaa ko rey sëñ bi loolu baaxul dañuy dalal xelum ki feebar dañuy dalal xelam mais kenn du ko terroriser baaxul léegi tege mooy booy dem nga yóbbaale lii booy dem yóbbaale lu weccet téeméer la ñaar téeméer bul yóbbaale nit ñu nag liñ baaxoo mooy bu orange amee orange lañ fay jal bu mango amee ñu jal fa mango ja bu xaal amee ñu gàddu xaalis waay kii feebar lu muy doyee lii fexeel ba sa téeméer ne fi sa ñaar téeméer bu ordonnance ñëwee mu man fi dara loolu fa am njëriñ xaalis moom moo man lépp waaye nag orange ji nga indi ñu ko fiy jal moo tax dañuy ku ñëw rek ñu ne yóbbaaleel xale yóbbaale ndax jëriñu fi dara de day yàqu rek xaalis ne du yàq xaalis ñu jox kenn yóbbaaleel xale ndax ordonnance lay xaar kon bu amee téeméer yóbbul bu amee ñaar téeméer yóbbul noonu lañ ko seetee bu dee nag koo xam ne da nga ko fekk ci métti wu tar waaye boo dafa bëgg Sëriñ Tuubaa bay wax Sëriñ Tuubaa wala nga jàng xasida wala nga jàng alxuraan métti day soulagé wu du ko yëg boo mënee nekk ci wetam ci noppam di jàng alxuraan di jàng xasida di waxtaan Sëriñ Tuubaa waxtaan Sëriñ Fallu nangam diggante boobu dootu yëg métti loolu baax na nga génn boo génnee nga noppi kenn du seeti ko feebar saada ay wéra dem moom daal yaram yi daal moo xollee ko yaram yi moo am ay góom yaram yi moo def nag way sëñ bi yow looy weere jàmbur loolu baaxut wallaay baaxut am na ñoo xam ne nag àgg nañ ci fi ne léegi dañuy bu ma nee photo sax dañuy photo laa ko de am na ñoo xam ne àgg ci photo xam nga la ñuy xaara bu ñëwee rib rek ñu daal di koy génne wane génne photo ba am na fii de no hôpital kenn du ko def nañu bàyyi xel kon ni ñu war a yare njaboot gi wallahi yii ñuy wax yëpp suñ mag ñi di ma noon dañ ko jàngoon ci téere de waaye dañ leen cee yaroon a yarin woo xam ne jéggi na dayoo kon bu ñuy waxtaane bu ñuy fàttaliku suñu waajur woo xam ne jom jane woon ci moom fulla jane woon ci moom fit wa ngor ga mbokk yi yooyu moo mat a jàngal xale yi sëñ Modou sëñ Alaaji ndax sëti Baye Mor yii xam nañ Baye Mor ndax xam nañ Baye Mor kum doon ci ñun nag yaa am ak yaa am responsabilité sa diggante ak say doom ñoo xam seen maam seen nga ñun nii ñu mel ñoom ngóor ak suñuy waajur lañ defaguñ fi dara de bala ñoo def dara suñuy doom nan lañ mel mooy suñu résultat ñun suñuy bàyyi wàcc nañ de te ku am jàmbaar yu mel noonu day jërul ngay jël ko def ko muy héros xale yi waaye bu dee doo toog mukk bis ne soxna yi kaay leen ñëpp toog doom yi kaay leen ñu jege fay leen téléphone yi ñu fay téléphone yi teg nee fay leen télé bi ñu fay télé bi teg nee xam ngeen seen maam Baye Mor Gueye ah déedéet waa xam nañ ko koy ni ngeen xam ci moom Baye Mor nangam nga tàmbali wax ci ñoom Baye Mor ku am jom la woon ku amu fit la woon xanaa xamoon daan fanaan ca teenu Jaaji Faal xam ngeen ab teen ni muy mel wax leen ci jaloor loo xam ne danañ xam ne seen maam moo seen héros waaye bu leen bàyyeeg télé bi duñ xam Baye Mor ka ca télé ba la ñuy def héros télé ba def héros kan moo ko ci def nañ ko def mbokk yi nañuy jël sunu sët yi di leen sunu doom yi di leen rapp seen maam yi di leen wax seen jalooray maam seen jikkooy maam seen melokaani maam ndax ñu mën koo roy loolu rek ko ci am solo waaye buñ fi dagee nii fii nii ñu ci bari ci ñoom dañuy dagee nii rek bu màggal gi ñëw na màggal ma saa maam nga ñëw na bu deelee mu jeex waaye nañ ciy waxtaan ak ñoom ku ne nag da koo war sa diggante sa njaboot am nañ ay roykaay de wallahi am nañ ay roykaay sëñ jawee na ngi leen tooñ nee na lekk ceeb gi rek lañ leen tàggat kooku jawee na da leen tooñ waaye ala kulli xaal daal nañ ci bàyyi xel ku am ku mel nii daal sëñ bi mën a waxtaan ci moom ci lu bari jamono yi muy yor dëkk bi yombul ba muy yor dëkk bi yomb boobu kilifa yëpp a ngi fi jamono yi muy yor dëkk bi yombul de ay bu jubalut woon ay bu jaarul woon aw yoon mbokk yi loolu moo tax bàyyi xel Baye Mor bu ko defoon am fi junni kër mënoon nag xat di furut jeex ah loolu moo tax waxtaane ngor googu nan la ñuy sàmmee ba nga xam ne lu la mbir jege nga xam fi ñu ci yem waay sëñ bi euro bu mel noonu kay ko am nañ ko jox xale yi
maanaam saa boo ko masaan gis muy dox rek nga xam ne jàmbaar la maanaam jërul mu ñu lay wax ci moom dara dox ga rek bu defee démarche rek nga xam ne jàmbaar yi loolu laa bëgg a wax dama bëgg a wax noonu dama bëgg a wax ne gone yu bari bu ji léew ñoom bas bàyyi leen ci ginnaaw da ngay ñukk wala nga mu dem barafit ab doxam loolu ku ne xam na ko waaye ku am ku mel noonu mbokk yi du cee gën a daje nii rek mais nañ leen ko wax dañ ko wax njaboot gi ñu am na xam ne am nañu roykaay yu mel nii ñu roy ko ca xam ne ay roykaay yàlla ñu yàlla fayal moom mboolem ñam fa nekkal ci bat sax al muhammadiya yàlla ba defal tawfiq bu baax a baax bu dal fan yi wéral yam ñoo ngi jéglu baax a baax coono yu xaw a metti lañ nekke yàlla seere na ne maa ngi koy wax sëñ wut léegi nar laa jóge nii àgguma sama kër wallahi xalim àgguma sama kër waaye fii moom dama sant naa yàlla lool na ci teewe gi ndax doon na metti ci man lool sama ñàkk ci teewe ñi ma àndal wax nañ ma ba tàyyi ñi ma àndaloon dem wax nañ ma ba tàyyi joxeel ngant may leen ñëw maa joxe ngant yàlla seere na ko alhamdulilah ñu ñaan yàlla ñu fekke waat ko déwén di jokk kóllëre yi doxal suñu diggante suñu waajur yi mbokk yi mënoon nañoo dund ba faat duñ xamante mënoon nañoo xamante ca boîte de nuit ya mënoon nañoo xamante ca baar ya waaye ñun yàlla ci keppaaru Cheikh Mamadou Fadel la ñu dogal ñoo xamante yi suñu waajuru jëmbat ñu loolu nañ ko sàmm ñun amuñu watteef wudul sàmm suñu wëlëree waajur yooyu ndax fi ñu jàppe waajur fañ jàppe wëlëree yooyu dafa fort